Selamünaleyküm. Sofra sinaga def. Aleyküm ba. Ah! Ah way law la chat way law la ma beut bu ay. Bay Diop. Ah way way ak siou mi gëna sante. Ah! Mais non Bay Diop, da ngay togn ko. Ah way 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 de. Non man chaque jour da may sante. Mais ak sa tay da ci raw. Merci. Law la chat ak law la ma beut bu ay. Gunor gu tungom ay domam di dem. Ciir bu ngank ay domam di naw. Xat bu uuf ay domam beccuma lax. Xam nga tay lan motax mo spécial dama am d'entretien d'embauche yemi am nga liguey sama khalis sama occasion ci kër gi fay mako sa boxul mala bay job sa lamine baxul lo wax ko d'entretien d'embauche moy na ngay dem pour wouti liguey dem waxtani ñu jël la nga liguey lén rek nga wara defal muy nga ñaanal ma waay dama lool la mako déggu rek wa lool la ko xam nga ni kulay ñaanal kay nak ta ci ñaan gi nga fekke ta bay job bis bu mo amé liguey ah dama lay jël nga may nettoyer sama bureau bay job nal amine rek xam nga li ni amine nal amine man sama occasion bi rek bay lu wax jojo ak señan gi na wax amine bu bax ak chowa ma bay nukum fi nukhrijukum ngeen di ci ker gi gupo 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 fada nga ak sama njabot wa ma bay nukum nukhrijukum ta da nukhra ila sar bay job ak ñaan dang koy diw diwal ñaan gi ak bay job yoonu marché farat la jeul ni rek nan ni sama loxo bi jeul ni rek bay job ñaan nga ñaan na bo diwol diwol ax ax ni ngay doxé Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana ngi kaku na nga def. Ça va? Alam xal liggey wo tay. Aujourd'hui je n'ai pas travaillé. Man fala su jambour boy ñew da ngay yeglu. Yeb da nga waru na liggey man fani yaangi tapale de. Sama dépense. Ndey Kumba. Ndey Kumba. Eh way Ndey Kumba. Ndey Kumba sentiro dara ci man. Ak fi ma tok ak sama course. Sédé Yalla. Sédé Yalla pétal moy sédé lool pétal la xamoo balu fi dal ni ko mo miracle bi ni la def tabarkallah ma sha Allah ñu noko ñewul ci kër Baye Diop ni ko mo mu melni ouragan ni yu pe ngelawli mu yup di wëndel ba ni ciabax ci kër gi eh Diop dépense bi ngay wër ci ay miracle ah Diop Diop sama dépense ngay wër ci ay miracle eh oui ma koku di guen deguma ne ligey lay outil yi commencé nak di yak nak bu wax sama secret bu wax sama secret djugal hmm job djugal dama bëgg nga top ci ginaaw xey lay outil fu mu amé xey nang fa am gontu te fu mu amé ligey rek nang ko fa amé topal ginaawam gawal job gawal gaw fa xer rek oui ma xawma loko tektal mais mom fumu amé liguey rek fumu amé xey rek nang fa am gontu job xawma fumu jaar topal ci ginaaw topal ci ginaaw yow xawma numa la wara def rek tay café café la café c'est ça n'a pas marché quoi marché la
amul gay dafa dekk bi dafa metti dafa lan wa c'est très très dur ma deglu ma gis nga ma xamal le ben mbir wa gis nga amna yo xamni ci ñak gëm suñu borom la bokk bo daan xey di liggey di jaay muy jar bo toge ben bis nga jaay jeerul jeerul demb tek ca tay ndax de gis na ma jeerul demb tek ca tay du bus bu ne lay neex de du bus bu ne lay neex tay day neex suba mu nakari bu tay nakare nak jeerul demb ak barki demb bam neexe nga jeul ko gatch ko ci kaw tay ndax de nga ma wa deug na tay le xarab way deug na tu sais sama 3 tasses dafa rare kalam tas dafa rare ha gis ma affaire bi dafa rare waji limay wax sa ñak fay bay bayima way ñetti man ñetti kasse café nga wax waaw waaw c'est perdu avec moi ñetti xana du cassage de wa waaw waaw ñetti jirir mais trop c'est tout c'est perdu bay bayima way yow ñak fay da bo café gi doxul nga jay duté deugul ma mané ici ça va c'est toi actuellement ça va c'est kan c'est toi waaw ici là ça va mieux avec Neni. Ici ça va mieux avec Neni. Avec Neni. Avec sa Neni. Ça va mieux. Avec sa Neni, ça y est neuf. Ah. Mani, garde le sac à faire baham, mais que dohom dohul. Sa ma Neni, bouddha, dohman la dohol dohol. Ah. Point. Ok. Tes affaires masse. Maintenant, le villageois qui a quitté là-bas pour venir ici. Toi, chez toi, ça masse. Tu sais ce que je veux. Maga mal là. Bah, yow lutax nga tek ma beut rek eh degol ma wi sama rek tek ma beut ah mais doma jam de j'ai dit ma gamal la maintenant quelque fois fou non ah il faut que nga fay khalis loyer keur gan ah fuñu nek nonou là où je trouve là où je t'ai logé yow ma ñew dox bay bagat di ñak toy kep ñew ngani ma dalal ak jam ah senegal rewum tera nga la ci tera ngay rew mom ila di dalal la tay nga ñew ci xaw na may nan da ngay fay koy fay man da nga fay Senegal teranga fila eh vole lolo amul de telephone yow xama funu guinée la lolo amul de ak guinée amul teranga ko ay yeen te yeen tax ngeen baye dina daw ñu yom teranga bi mané guinée amul teranga mané fila de am da nga gis limay jaay nga tek ci beut waaw da nga tek beut mais da nga fay location boko ci dul tek gi yalla da nga fay location li nga ci tek gi da nga fek ma falé da nga ci tek gi da nga may fek kan falé tek gi la wax na la da nga ma fek falé fayuma wajjo dalal ma ci jam ni ma sama gar rewum teranga la ci teranga joji ngay dekk ci keur gu do fay fukki deureum tay gi sama nen yi di dox nga bëgg ma fay do fay ci mo ñaan bay fayuma tous soxor ni la ni def dalal jël yoro dara no len lay dimbali bo démé ban gis touti rek ngay ñam bo dé ñam rek nu ni dédé waro ñam woro ñam ñew dafa nga ñam ñamal woro ñam limay ñam fi nga may baka yaxal limay ñam ci sama neen ni nga ma baka yaxal ñaata yoon ba soxor